asalaamaaleykum mbokki internetu Dalal Jàmm TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziaraat bu baax a baax tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci lu am solo loo xamante ne bi ñu ngi leen koy indil fii ci Dalal Jàmm TV ànd seeg sëñ Abdou Fata moom mi nga xamante ne moom moo ñuy defal présentation des produits saa su nekk tey nag sëñ Abdou ñu fas yéene waxtaan ak moom ci produit yi nga xamante ni tey moom moo fi nekk avant tout dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ak moom ci li nga xamante ne moom moo di présentation des produits sëñ Abdou Fata ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay siñoor di fay ñëpp ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel site bi di la nuyu sama waa ji nag fi mu génn tey sama waa ji fi mu génn tey daal doy waar de waaw di nuyu ñëpp di nuyu tamit ñiy bàyyi xel bi site xel bi Dalal Jàmm TV di leen wax yéen ñëpp ngeen abonné ci ay njëriñ njëkk ci nekk waa siñoor loolu moo ne woon tey ubbi teeb kii bi macha allah tey dama fa gis ay produits yu bëri te yi naan loo xam demba ma demba gën laa xam boppam yow miy liggéey ci produit yow yaa ñu ko gën a xam te damaa bëgg nag tey ñu def présentation des produits dama bëgg ñu nga présenter ñu produits yi benn par benn en commençant yi ci kaw wàcc si suuf sëñ bi dañuy njëkkee ci produit bi nga xamante ne bi maa ngi koy seet nii te xaw ma lan mooy njëriñam lii lan la lii benn savon la ba nga xam ne bépp picc bu nit ki mën a am wala yenn teint yi mu gis ne dafa am ay taches ci kanamam wala mu gis ne yaram bi dafay xasan wala mu gis ne dafa amee maladie dermatologique mu gis ne yaram bi dafay xubbeeku buy sangoo savon bi dafay deñ loolu moom mooy njariñam saabu bu am solo la te dafay defar teint waaw am na solo waaye tamit nag comme ni ma la ko waxee léegi présentation des produits moom du ñu bàyyi benn produit gis naa tamit leneen loo xamante ni bii tamit kenn xamul njariñam ñu ngi ci bind huile de ci huile bi pour ñi nga xam ne dañoo amee diabète ñoom lañ koy mélanger ñu koy jël wala ñi nga xam ne dañoo dem ba seen pancréas bi am ay jafe-jafe huile bii lañ leen di liggéeyee ñu koy jëfandikoo loolu mooy njariñam moom huile bi am na solo bu ma jógee ci huile boobu tamit nag damaa sopp nag damay loqati lu nekk nag gis naa fi tamit leneen loo xamante ni bii waaye lii moom lañ mooy njariñam lii de benn parfum bu neex la ba nga xam ne daal sa zaar gii nga xam ne moom ndaanaanu nan man nan di ko laal waaw loolu moom parfum la rek parfum la moom parfum la waaw gis nga kii moom boo ko laalee moom sama waa ji tey moom waaw kii ngay moom tey moom day am solo nag waaye ba tey nag Abdou Fata dañuy dem ci produit yi ba tey lii moom lu mu doon lii mooy lan kii benn huile la ba nga xam ne fenugrec la huile fenugrec liñ ciy liggéey bëri na en général produit yi bëri yiñ ciy liggéey ñu ngi koy boole di ko mélanger am na yenn produit yi nga xam dinaa la wan huile bi moo nekk base bi ñu ngi ko liggéey ak dambal mais ak seeguñ ci dinaa la wan ban produit la waaw kii loolu moom loolooy boo xoolee bëriwu fi dañ koy ayca ba tey dañuy daal di wàcc nag fi nga xam te ne moom moo di si deuxième étage bi su ma wàccee si deuxième étage bi fii laay tàmbalee lii laa bëgg xam lan la lii ba ay grain la yi nga xam ne pour liggéey deret la ñi nga xam ne dañoo amee lu ci mel ni ay feebaru rein wala ñu amee ay jafe-jafe siddit wala ñu amee lu ci mel ni arthrose maanaam problème mu yax ñoom dañ koy jël bala ñu bëgg a raxas seen biir parce que boo xoolee feebar yu bëri ñàkk a raxas sa biir moo la koy yóbbee parce que bu fekkee ne da ngaa amee lu ci mel ni li ñu doon waxtaan léegi hémorroïde nga gis ne bi ci biir la doo mën a dem toilette ba raxasu ba set lu ci bëri lu ci mel ni toilette dafay duggaat ci biir loolu mooy créer ay feebar yu bëri moo tax kii ñu indi ko pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di raxas seen deret macha allah ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg di raxas seen deret waaye tamit nag ba tey gis naa fi tamit beneen pot boo xamante ni dafa nduróog bi ñu laal léegi waaye ba tey dafa mel ni bokkuñu li nga xamante ni moom moo ci nekk lii nag moom dafa mel ni sunguf la lii ginjeer la waa lii gisoo ko ni ginjeer la ginjeer ba nga xam dañ koo liggéey ak beneen plante pour ñi nga xam ne dañoo amee lu ci mel ni azoospermie wala ñu amee faiblesse sexuelle wala nga gis ne ñoom dañuy gaaw a daanu wala nga gis ne saa suñu nekkee ak seen soxna bu ñu demee bay waaj a àgg rek dañuy gis ne àgg nan waaw kooku moom xanaa si ñooñu moom bokkoo si ñooñu. mais loo ma si taamoo nag. damay laaj rek ba xam bokkoo si ñooñu. dëgg yàlla waaw comme ñooñu noonu ñoom ñoo koy utiliser. li waaj doo wax naan ñaanuñu kenn waaye ku ñu may ñu jël. am na solo am na solo waaw looloo ko tax a jóg am na solo Abdou Fata waaye nag ba tey nag am na beneen produit muy bii nii bii moom lan mooy njariñam kii li njariñam mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg ay fesses wala ñu bëgg lu ci mel ni ay poitrine lii moom moo leen tax moom moo ko tax a jóg waaw ñi nga xam dañoo bëgg a volume wu wala ñu gis ne dañoo bëgg a am yenn forme yu rafet yi yii la ñuy jël pour mën a développer normal loolu moo ko tax a jóg am na solo ñu wàcc ci pot yu ndaw yi nag
dafa mel ni am na ñaari façon bii la ñuy njëkk bi nga xamante ne kanam lañ ci kii ñu def ngi ko tuddee pommade nes-nes yi mooy ñi nga xam ne dañoo amee ay taches ci seen yaram wala nga gis ne dañ daan xeesal dem ba bàyyi xeesal bi bàyyi ci ñoom benn po ba nga xam ne bokkut ak po ba ñu amoon lii leen koy din wala lu ci mel ni sama mbokk yi ngeen baal maax mbokki kuune yi nga gis ne ñoom saa su leen weñ toŋee bu jógee dafay bàyyi benn tache loolu lii la ñuy utiliser produit boobu loolu moo tax ñu liggéey ko moom produit bii bii nag kii xiyaama moom mi ñi nga xam ne dañuy tiit xale yi tiit guddi ñoom nga koy raayal dañ koo liggéey nag ak maanaam ci wàllum baatin xam nga médecine bi dafa xuut loolu lañ ko liggéeyee pour xale yi nga xam ne dañuy tiit guddi nga gis ne dañ juddoo dañuy gis ñuy yëngal seen wala ñuy raf-rafi boo leen diwee pommade bi dafay dañ complètement loolu moo ko tax a jóg moom produit boobu. am na solo ba tey ñu dugg ci yu weex yi moom tamit moom kii ñu ngi ko liggéeyee ginjeer ak lem ak yeneen plante pour ñi nga xam dañoo amee éjaculation précoce kii la ñuy jël wala nga gis ne dañuy fowee seen awra dem ba nga xam ne siddit bi war a yëkkati awra bi dafa dañ complètement nga gis ne dem nañ ba yëkkatuñ seen bopp moo tax ñu liggéeyal leen bii la produit pour ñu ko mën di utiliser. dañ koy diwal dañ koy naan. déet lu ñuy naan la. lu ñuy naan la. ba tey damaa mën a laaj xam naa nag di nga ne mën naa laaj nag dama koy benn rek. produit kii bu boobaa nii laa lay defar rek nga xam ne kii am na kii ba pare crème aram jàbba. waaw gisoo crème aram jàbba lan la liggéeyal bokkuma gaa yi nga xam ne nag dañuy dem jënd lu ci mel ni atoté taf ko naan ñoo ko liggéey lii crème aram jàbba la fii lañ ko liggéeyee dootoo gis keneen ku la ko mën a jaay xamal ne fii la ko jëlee waaw lii lay mel léegi nag kii dañ ko liggéey ci ay anam yu doy waar waaw kii crème aram jàbba mi mu ngi yëngal jamono. moom lan mooy njëriñam. kii njariñam bëri na kii dafay indi ay poitrine yi nga xam ne soo bëggee maanaam mu développé normal boo ko ciy diw dafay ñëw ci ay semaines yu néew nga gis ne dafay génn même ki bëgg ay ans bu koy diwoo dafay gis ne dafay ñëw normal kooku looloo tax ñu liggéeyal ko moo nekk nii yëpp suñu mbokku jigéen yi. am na solo waaye dafa mel ni bii ak biñ gisoon fii ci kaw benn la wala du benn. bokkuñu ba tey bii moom ki ñu amee maladie dermatologique. nga gis ne seen yaram mi dafay xubbeeku. waxoon naa la nee naa la maladie dermatologique moo gën a neex a faj ci feebar yi waaye maladie dermatologique ki ko amee lii lay gis ne moom lay diw ci yaram bi dafay deñ complètement lii moo tax ñu liggéey ko pour ñu amee maladie dermatologique. Abdou Fata jëlee ma boobu ñu xool. kii lu tax ñu liggéey ko kii dañ ko fi maye gratuitement pour xale yi nga xam ne dañoo toll ci ay weer. wala ñu juddee waale feebar boobu ñuy wax asma kii leen di jox pour ñu mën a deñ wala xale bi nga xam ne dafa judduwaale li naan crise d'épilepsie xam nga ko te di daanu ay mbir felle lii leen di jox loolu daf koy dindi complètement loolu moo tax ñu andil leen bii la produit. yi nag ñëwal ma ci nga xamante ne yu bees la te dajjeeguñ ko. lii mooy feebar bi lëmbee jamono ñu gën ko xam ci hémorroïde interne wala externe nga xam ne léegi xale yi ci bëri dañoo amee hémorroïde moo xam góor la wala jigéen léegi nag moo tax ñu andil leen bii la hémorroïde externe bi nga xam ne dafay génn pommade la ba nga xam ne da nga koy diw ci picc bi dafay dem ba seey complètement loolu moom moo ko tax a jóg boo xoolee dafa ne am yu bleu ba pare am yu vert looloo tax ñu liggéeyal leen ko ba tey it kii benn sirop bio ba nga xam ne gisoo ñi amee hémorroïde la moom loolu moo ko tax a jóg yii moom boo xoolee résultat yi muy génne ay wàllum karaw la yooyu moo ko tax a jóg waaw loolu lu ñuy jiwoo la noo kii sirop la bu ñuy jël gisoo ko noonu bio hémorroïde mais kii benn pommade la ba nga xam ne ñoom it dañ koy diwoo ci seen kii yeeg yooyu kii moom laa la wanoon ci kaw moo nekkaat noonu d'accord mais kii lumu boobu di toj jamono. waaw yaa ngi koy dégg xam nga ko. lumu bi nga gis xale yi duñ laajtee lumu laa bëgg. lumu boobu moo nekk nii di toj jamono. waaw lii mooy lumu. ñu bëri ñu ngi nax nit ñi di leen jaay la nga xam naka su doon lii mooy lumu. luy njariñ bi. lumu lii njariñam mooy jigéen ñi nga xam ne da ngay gis ne seen kanam dafa yaatu. seen kanam dafa yaatu ñu bëgg seen kanam fermé wu waat
moo xam ñu am doom ñu opéré leen wala ñu gis ne dañoo gisee seen kanam dafa am yenn yaatuwaay yu mu am buy naan lumu dafay fermer sexe bi même ki nga xam ne sexe am bi dafay gis ne dafay wow tout le temps buy naan lumu dafay génn waat liquide boobu nga xam ne mooy nettoyer awra bi pour mu mën a ñëwaat complètement wala ki nga xam ne da ngay gis ne buy sëy dafay yëg mettit buy naan lumu dafay dañ complètement loolu moo tax a jóg lii ñu nga xam ne ñu naan ko lumu acca sëñ Abdou Fata pour wan nit ñi ne leen cabine bi du fii rek si fii rek am na li ñuy def nag leneen lu dul dugg fi nga xamante ni bii moom moo di ci cabine bi nee naa nag cabine bi du fii rek war nañ leen produit yi mais am na yeneen produit yoo xamante ni bii faw ñu wan leen ko ñu ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Fata nañ dem daal di dugg xool fi nga xamante ni bii waaw tey moom dañoo neexoo tey nag dañuy dugg fi nga xamante ni bii mooy fi la ñuy defaree produit yi te fi lañ koy exposé aussi Abdou Fata ba tey ñu wéyal waxtaan bi ci produit yi nga xamante ni bii yéen a ngi koy defar fii ñu gis tey xale yi ñi nga xam ñoom ñooy defar garab bi ànd ci yéen ak yéen tey ñu bëggoon xam exactement fii ñu dugg nii mooy fan. fii mooy fi nga xam ne mooy fi ñuy liggéeyee garab yi pour ay ndaw yi fi nekk di daan seen doole nekk ay xale yi nangoo liggéey fi la ñuy nekk di liggéey ci anam yu sell nag ya nga xam ne fi la ñuy liggéeyee produit yi. tey ñu gis fi ay rangé ay rangé produit yoo xamante ne bii tey gis nañ ko rangé la ci kaw ay produits yi ci kaw nii ñu gis ni ay produits yi ay tisane la tisane ya nga xam ne dañ leen a liggéey ci anam yu doy waar newul benn plante ba nga xam ne dañ ko ñëw rek sol ko ci ay sachet benn plante nee naa la du faj nit plante dañ koy mélanger li naan njafaan buñ ko njafaanee ba mu jox la médicament bi nga xam ne mooy faj doomi aadama bi ñu soog ko mën a liggéey dugal ko ci ay anam yu doy waar ndaxte nit ki lépp lu muy naan wala mu koy utiliser war naa nekk lu mën a sell la nga xam ne dina ko mën a jël waaw Malick kon waa kii mooy Ablaye suq kii borom bopp bi mooy Adama ñoom ñooy defar produit waaw ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne ba tey sëñ bi waaw gis nga ni produit yaa ngi nii est-ce que mën nga ñu see ñëwal ci yi nga xamante ni tey moom lañu exposé fii tamit kii soo ko gisee prostate lay traité feebar boobu ñu naan prostate nag ñaar moo ci am prostate bi fermé wu ak prostate bi ouvert prostate bi ouvert da ngay gis ne nit ki ko amee dafay tuur ndox te du ko tey wala muy tuur ndox yenn tuur ndox yu bëri yi wala muy tuur ndox nga xam ne du mën a téye appareil bi nga xam dafay jékki-jékki rek tuur ndox dafay dem ba dañ koy defar poche kii lañ koy traité même ki amee prostate bi nga xam ne dafa fermé wu nga gis ne dafay bëgg a tuur ndox mais du mën a tuur ndox loolay waral ñuy sonde nit ñi loolu mooy produit bi loolu mooy liggéeyam ba xoolaat beneen bi kii ñu ngi ko liggéeyee mboqu ginjeer ak petit cola lii la lay jox kenn ku ci nekk mën naa leen koo baaxee ñu koy jël ñoom ñi nga xam dañuy gis ne dañuy gaaw a daanu ngeen baal ma mais noonu lañ ko mën a expliquer dañuy gaaw a yëg seen bopp wala ñu gis ne dem nañ ba nga xam ne ndox min daan génne matatul wala ñu gisee seen wallax njaan yi dafa am ay jafe-jafe kii lan leen di traité loolu mooy kii bi ma xool yeneen ba tey dañuy ànd ak yéen ci garab yi nga xamante ne ñu ngi leen koy présenté ak Abdou Fata Abdou ci lan la ñuy ñëw tey ñu ngi ñëwaat ci benn plante bii nga xam ne ñi amee fibrome wala ñu amee kyste wala myome wala yenn xeetu feebar yi nga xam ne ci butit yi lay dem loolu moom moo koy dindi plante bi nag nii la mel benn plante ba nga xam ne dañ ko liggéey newul benn plante booy jël mu lay indil ay jafe ndaxte jigéen moom li ci biiram dafa doy waar tey jii boo xoolee jigéen ñu ci bëri amee nañ li ci di wax ay fibrome nga xam ne ci butit bi lay nekk yu ci bëri plante yi daf koy joxe waxoon naa la ci benn émission plante yi lan koy traité kii mooy comme yi ma la waxoon ci mooy ñi nga xam ne dañoo amee problème mu éjaculation précoce ak yeneen yooyu moom lañ leen di traité kii ñëpp xam nañ ko muy carbonel
espagnol yi ñu ngi ko liggéey en 1886 muy huile d'olive di faj ay feebar yu bëree ci nit ki. waaw loolu moom lañ leen doon présenté xam naa ëllëg ñu présenté waat leen leneen. mais nga jëlal ma sama gars yi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne. waaw liggéey bu rafet bi nga xam ne wax dëgg yàlla si la ñu nekk. mi ngi noonu di leen jaajëfal mbokki internet yi di leen jox dig daje beneen yoon fii rek lay xewee beneen yoon nag dinañ gën a xuus nag ci yeneen produits yi nga xamante ne moom moo fi nekk butéel yaa ngi fi njaq yaa ngi fi yeneen ak yeneen yaa ngi fi xam naa lépp xajul ci émission bi mais prochaine fois dañuy ñëw indiwaatal leen yeneen yi nga xamante ne bii moom moo fi am acca di leen jox dig daje beneen yoon fii rek lay xewee ci Dalal Jàmm TV di leen jaajëfal ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf